aywa merci beaucoup professeur mu mel ni donc xam naa egsi nañ si suñu cappaandaw émission bi donc suñu dernière question rek mooy professeur dañ lay laaj sa jàngat ak sa xalaat mu mel ni jamono yi ñu génn dafa am ñaari kilifa ñuy ay borom xam-xam kenn ki mu ngi tudd docteur Mouhammad Ahmad Lo kenn ki mu ngi tudd Ibrahima Khalil Lo ñu bokk si Touba léegi mu am benn kuréel ci yoonu Murid bu jóg bu ñuy wax Xuddaamul Xaddim te sëñ Amsatu Mbàkke jiite ko mu wax ni ñoom kat xëy na dañuy ŋàññ mag ñi ci gàttal ba xëy na sax suñu borom xëy na moo si def tawfeex ba xëy na mu jur jàmm léegi ñu lay laaj ci yow loolu nan nga ko jàngatee ndax ñaari borom xam-xam yooyu yow da nga leen xam si ŋàññ wala yow nan nga jàngatee daal xew-xew boobu. waaw jàngat ma ci am daal mooy d'abord ñoom ñaan ñëpp man ñu ma naw lañ parce que ñoom ñaan ñëpp mënees na ñoo firndeel ni liggéeyal nañ diine islaam ku ci nekk nag da nga am foo bokk ak nooy gisee parce que wuute mook diine ñoo ànd parce que mbir mi nag ñun ñëpp kenn moomu ci ki ñu sàkk dañoo yónnee ab yonent sallallahu alayhi wasallam ba noppi jox ñu ab téereem mag ñu baax it ñu am ko ñoo xam ne dañuy liggéey mais liggéey ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñoo xam ne ñoom jàppuñ ne loolu seen gis-gis la mais mosuñoo am benn woroo ci côté boobu ku ci nekk yaa ngi doxal ñee sukkandiku ci tarixa am seen sëriñ boo xam ne ci moom la ñu jokku am ñoo xam ne jàppuñu ne loolu lu baax la parce que amul fenn fu ñu ko bind comme ni ñu koy waxee ñoom ci diine islam donc man pour man ak wuute la mais li ëpp solo mooy wuute wuñ ci li ëpp solo mooy wuute wuñ ci ñaari camp yépp que ñoom ñëpp yàlla subhanahu wa taala lañ gëm te gëm nañ ni gën gi mindeef mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñëpp d'accord nañ ci ko kenn werantewu ko kon nag man pour man suñuy wuute wota tax ñu féewaloo parce que jullit yi bis bu ñu féewaloo li nu bëgg ñun ñëpp mooy defar sunu pénc pour gën a dëgëral sunu pas-pas loolu daan ko ñàkk parce que ñeenu jàkkaar lool mooy les Illuminati wala les francs-maçons ñoom li ñu bëgg mooy féewale ñu buñ ñu féewalee dañuy mën a def li ñu bëgg mooy yàq sunu askan dugal ci góor jigéen dugal ci avortement médicalisé dugal ci caaxaan dugal ci libertinage dugal ci lu ku nekk lu ko neex na def màbbal ngëm-ngëm màbbal diine te diine islam rek lañ song comme song nañ diine islam parce que xam nañ le dernier rempart mooy diine islam ñoom Illuminati yi wóor na leen ni xeex na ñoom ñépp ba man leen ba tëral leen diine islam rek leen të diine islam googu nag nañ fexe ba bu ñu féewaloo parce que suñuy wuute wërta tax ñu féewaloo parce que wuute yi mooy kee day julli wàccee loxoom kee day julli taf loxoom ci dënnam kee dafa am sëriñ man gëw ma sëriñ et cetera mais yooyu yëpp du tee ñu bokk benn ngëm-ngëm bi kon man jàpp naa ne appel bi may lancé mooy ñun jullit yi nañ fexe ba bu ñu féewalee parce que ñun jàkkaar lool ñoom naam am nañ ay wuute ci seen biir mais dañ koy nëbb fexe nañ ba ànd lu ñu wuute bu ci xeex diine islam taxawee rek dañuy ànd kon ñun bu nekk suñu biir di xeexante kon man li may ñaan mooy ñaari camp yépp ñu ànd ci dal ñu xam ni yàlla subhanahu wa taala ñun ñëpp daf ñoo sas ñu taxaw ci li nga xam moom la ñu digal te lim ñu digal àndandoo laayante biir entre jullit dafa am solo kon man li may ñaan rek mooy ñu teg lii ci suuf parce que waruñu may suñuy noon ndam te suñuy noon buñ ñu reetaanee mooy ña ngay jàppante kon suñuy wuute warut a tax ñu jàppante ñun julliti yàlla xam na ko ñun ñëpp dañoo war a taxaw xam ni ñii nu song sunum réew nga xam ne xeetu mbon bu ne mi ngi koy jéem a dugal sunum réew comme ni ñu koy dugalee ci àdduna bi suñu àndee ñun la ñuy gën a tiit ci ñun suñu àndee ñun ci la ñuy gën a am chance ñun am ndam ci seen kaw waaye di wuute ci kii nii la gise ak kee nee la gise man jàpp naa ne warut a tax ñu féewaloo kon nag man li may jàpp mooy ñi ci mën a dox jàmm nañ ko ci dox kilifa yi nga xam ñu ngi ci réew mi ñépp maa ngi ñaan ñu dox jàmm ci lii ba ñu fexe teg lépp ci suuf ku ci nekk am nga sañ-sañ ne man jullit laa lii laa gëm ginnaaw bi ñu bokkee ñu ñépp li nga xam moom ay fondamentaux la ci ku gëm diine islam foofu moom amul wuute
maintenant nag sunu yu sew sewaan yi nga xam ne mooy suñuy wuute mën nañ koo muñalante man damaa gëm ni suñuy wuute dafa war a gën a dëgëral suñu diggante ndax li nu bokk pas-pas waaye am ay wuute ci gisin ak wuute ci doxalin warta tax ñuy traité ñii de salafiste ak ñii de wahabiste ak ñii de dañoo gëm tasawuf et cetera di wuute suñu biir man jàpp naa ni loolu waruñoo boole ñun jullit yi man daal appel bi may def c'est appel à l'unité mooy ñu boole doole yi ji parce que ñun ñi nga xam dañoo gëm yàlla subhanahu wa taala gëm ni moom kim ñu yónnee mooy gën gi mbindeef mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi gëm loolu dañoo war a ànd nekk wenn say pour mën a gën a dëgëral sunu pas-pas gën a dëgëral sunu diine gën a mën a aar sunu askan pour que lii nii xeex pour ñu bañ a màbbal ngëm-ngëm ak diine ci Sénégal ñu mën koo réussir parce que loolu lañ ñu sas ñun jullit yi nekk fii Sénégal loolu laay def comme appel pour que wax dëgg yàlla ñépp ñi nga xam ne mën nañ cee dox jàmm ñu dox ci jàmm te képp ku ci jéem a dox safaan wa maanaam di jéem a andi fitna yàlla faagaagal lépp loo sa pexe yoo mën a jéem bu ko defee ñooñu nga xam ñi ngi ciy dox jàmm te ma dégg ci kilifa yu ma naw man xam ne ñooñu leer na ma ni mën nañoo wax mën nañoo wax ak ñaari boor yépp ndaxte am nañ dayo bi am nañ xam-xam bi te nit ñi jox lañ leen cër kon jàpp naa ne ñaari boor yépp suñ demee waxtaan ak ñoom daañ teg lépp ci suuf ñu joxante loxo ñu ànd pour gën a dëgëral sunu diine parce que dañoo am ñun jàkkaarlool ñoo xam ne màbbal diine rek leen tax a jóg